mu nekkoon koo xam ni jamono boobu ca kër ga da ngay gis ambiance bi nekkoon ca kër ga nit ñi ngoon gu jot ay nitam ñëw di ko seet kër gi neex et li frappé woon ñëpp mooy sëñ Pape ci jamono boobu xam nga amuloon valise wala armoire nii bu muy denc yére non parce que yére bu mu sol su xëy soo maye ko yére bu mu sol su xëyee maye ko voilà yaa di foofu la ko commencé te it ma disais souvent mu ni seen yaay soxna su daf leen a teel a jàngal ñu généreux ndax nee na da nga daan toog rek nee na mu woo la ni la ah sa bàjjen diw de ñëw na fi dafa bëgg ñibbi loo koy may waaw nee na soo ko ne ah man kat junni laa am ci jamono boobu nee na mu ne la ah junni kenn du ko may mag bàyyil ma lebal la 4 junni wala 5 junni tegal la ko ci xam nga xale bu ndaw nga commencé ko tàmmal loolu di maye pour wan ko ni ko da nga ñi nga say kilifa da nga leen di war a defal say mbokk da nga leen di war a defal say morom da nga leen war a defal ñu juddu ci ambiance boobu donc loolu moo taxoon j'ai dit souvent que ni nit ñi dañuy wax c'est vrai générosité Serigne Cheikh kooku kenn natablewu ko générosité Serigne Abdoul Aziz kenn natablewu ko mais générosité Serigne Pape aussi c'est-à-dire soo ko jegee ba xam ni mu ko daan dundee mais daf la daan yéem te nag lépp nag daf koy def dans la plus grande discrétion man at dernière année yi ma nekk ak moom mais daan naa toog ak moom mu bëgg a jëflanteeg nit mais du bëgg ma fekke ko wallahi wax naa si dina fexe ba évacuer ma jëflanteeg yow suñ toogoon ni ñun ñett mu am lu mu la bëgg a jox dina fexe ba ni ma demal indil ma nangam wala demal kii nga génn mu te xam naa loolu la donc bon pour wan la xam nga à ce point alors que man vraiment jege woon naa ko mënoon naa ko xam mais bëggul sax nga xam yow ni jëflante naa ak nit dara ndax sutura rek waaw dama fàttaliku benn gàmmu Tiwaawan yàggul di defe naa est-ce que du gàmmu 2018 xaw ma 2019 dañu toog nii fekk mu am ku muy jàmbat ci njaboot yi kenn ni ma xëy seegul ba léegi ma ne ko ñëwagul damay ñaaree ma ne ko ndax ma yónnee ñu woo ko mun maa déedéet bàyyil xam naa léegi mu ñëw ñu toog tuuti rek njaboot bi yegg si daal di ñëw dugg si ñu toog ci salle bi ñun ñett bi ñu toogee ba si yàgg mu ni ma dooma wool am ku mu tudd ni ma dooma ko wool mais j'ai compris ma génn ma nit xaw a yàgg tuuti pour may ko temps mu jëflanteeg moom la muy jëflanteeg moom kooku mu jëflanteel sax moo ma wax ni ma man de sëriñ bi def ma defal teraanga ma ni ko gis nga bëggul sax ma xam ne defal na la teraanga waaw ndax lépp rek digganteem ak yàlla la ci seet yàlla rek a tax muy def donc xam nga ku dund ci loolu et puis Serigne Cheikh yar ko ci loolu te dafa am ñett yum daan wax ni toujours Serigne Cheikh daf ko daan bàyyiloo xel nee na daf ko daan wax Pape Malick mbaa du ngeen xëccoo nee na mu ni ko taluñu ko mu ni ko mbaa du ngeen tooñ mu ni ko sañuñu ko mu ni ko mbaa du ngeen tiitaru mu ni ko tiitaru yëfi dof la alors gis nga ci ñetti principe yooyu xam nga dama ni xam nga ki ngay dundal te doo xëccoog moom doo ko tooñ doo tiitaru ci kaw mais koo kañ jàmm mën na dox seen diggante donc moo taxoon mu am jàmm ak ñëpp et pourtant mënoon na diis du ci kaw nit ñi de ndax su dee xam-xam bi macha allah yàlla mayoon na ko su dee judd bi yàlla mayoon na ko su dee xàmme bi yàlla mayoon mais gis nga nekk taalibe ndongal daara moo ko dàqaloon lépp. ñu ko gis maanaam mën a joxe cëram ci ay magam. waaw
am photo boo marqué ci kanamu Sëriñ Abdoul Aziz mu sukk waaw mu sukk ba ci Sëriñ Babacar Sy Mansour moom it boy nga gis loolu gis nga dama leen ni ci moom laa gëmee principe bi ñuy waxee nii joxe cër du jox nit cëram du la xañ sa cër ku mu gis xale bi gën a tuuti ci famille Seydil Hadji Malick su la gisee jox na la sa cër waaw mais gis nga moo tax xoolal rek après nit ñi shawqa bi amoon ci moom sopp ko bëgg ko parce que c'est normal gis nga mais lim daan wax nii gis nga yàlla nee na yàlla li nga yéene sa moroomu jaam rek la lay defal waaw may leen ku gis sëñ Pape ni mu dundee nga xam ni ñëpp la yéene woon jàmm waaw su sañoon tey réew mi nit du fi dox di am soxla gis nga daf daan ñëw fii nii sama bunt kër daf daan ñëw mais nga su ñëwee woo ma génn ñu war a ànd dem fenn wala mu am lu ma war a wax comme yóbbante xam nga fii école la école normale donc xale yi comme fii rek moo fi am ay garab dañuy def suñu génnee fii la ñuy toog di naan seen ndox wala ñëw fëgg fii ñu jox leen ndox ak yooyu ñu toog foofu di ko naan al moom ndeysaan su ñëwaan daf ma naan yàgg sa xale yi mu ni ma man xale yi dañ ma préoccupé mu ni ma ndax dama leen di xool di imaginer seen avenir naan ñii nan la leen réew mi di def est-ce que ñi ngi leen di xalaat pour ëllëg ndeysaan maa ngi fàttaliku am na bis mu ñëw fii benn waay bu doon romb ni xamu ko sax de waa ji ñëw ni mu taxawee ni ci oto bi rek may ñëw waa ji yegg si ni dama doon sàkku ndimbal mu daal di dugal loxoom ci poche am bi mu joxee waa ji xaw ma nag ñaata la ko jox waaye xam naa ni lu takku la ko jox ndax waa ji bi mu ko joxee waa ji nit ñi gis lim ko jox mais waa ji bi muy daw dafa mel ni sàcc fii la daw traversé télé bi di daw donc pour wan la nit genre nit ki mu doon dafa amul ci nit ñi waaw man dama ni tey jii gis nga miséricorde universelle bi ñuy wax ci alxuraan sëñ Pape Malick daf ko incarné woon waaw rahmatan lil alamin boobu sëñ Pape Malick daf ko incarné woon c'est-à-dire tey jii may ne c'est pas pour rien mu daan wax ni nous irons tous au paradis waaw parce qu'en fait loolu la yéene nit ñi waaw loolu la nit ñi te xam naa ni su doon moom moo yor caabi aljana dina ko ubbil ni ñëpp dugg. Nous irons tous au paradis. Au paradis. Au paradis. Au paradis. Au paradis. Inch'Allah.